ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax. nuyu nañ leen di rafetlu ànd bi ngeen di faral di ànd ak ñun fii ci Sunugal 24 tey nag invité de la rédaction amaat mbégte di dalal Seydina Seck moom nag ñëpp xamee nañ ko chroniqueur la boo xamante dafay wax lu bëri ci lu jëm ci actualité bi ak lépp loo xam ne tamit concerné na diaspora bi teewoon na fi semaine bële passé mais mbirum Boubacar Seye la woon am na yu bees yu ci am parce que bàyyi nañ ko entre temps mu am liberté provisoire alors dinañ waxtaanee tamit actualité bi ak accusation yoo xam ne def nañ ko Ousmane Sonko ak patrimoine ak déclaration de patrimoine bu président Idrissa Seck bi nga xamante ne fuité na ci réseaux sociaux ba ñëpp jot si ku nekk di ko waxtaanee lan moo waral koppar yu bëri yooyu Seydina ma bàyyi la nga nuyu ak ñuy suivre. waaw asalaamaaleykum Moustapha maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu aussi bépp internet bu Sunugal 24 di sant di gërëm Sénégalais yi nekk extérieur yëpp ak ñu nekk tamit ci biir réew mi. alors ouf de soulagement la ñuy wax parce que président Boubacar Seye bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. gannaaw bi ñu ko dégloo dans le fond du dossier ak le doyen des juges. yéen ñëpp di ngeen ne alhamdulilah. waaw alhamdulilah la ñuy wax parce que dafa fekkoon dafa nekkoon suñu combat te je pense que ni sa plateau bi keroog wax naa fi ne gëm naa ni Boubacar Seye bés bu ko juge bi dégloo du fanaan këram yàlla def na tamit noonu lañ ko amee parce que ñun dañoo taxawoon si béton. bu ñu daan ñëw taxaw di wax si plateau yi doo ñu gis mukk sax ñu yor document wala dara ñi ngi rek sukkandiku ci kàddu yi nga xam Boubacar Seye waxoon na ko. ne nañu ceytu xaalis bi nga xam Union européenne dugaloon na ko fi te ñu mën xamoon nañ ni wóor nañu ni Union européenne dugaloon na ci xaalis ci réew mi donc je gëmoon ni nañ audité fonds yooyu jarul ñu fi tëj nit kaso donc loolu moo taxoon ñu sukkandikoo fu ñu dëgëroon taxaw si dëgër si parce que tey jii Moustapha fonds yooyu kenn ku nekk mën nga ko laaj yéen a ngi fàttaliku tey conseil des ministres décentralisé yi fi amoon demoon nañ Kaolack ñu ne leen Kaolack 250 milliards Ndakaaru Ndiaye 1800 milliards tey jii man en tant que doomu Dakar mën naa taxaw ne 1800 milliards yooyu nañ ko audité waa Kaolack tey mën nañu wax ne 250 milliards yu ñu leen waxoon 2013 ba tey nañ ko audité xool ndax dugg na fi wala bu fa duggee fi ñu ko def yu mel noonu kase la pour man loolu jarul tëj mais gannaaw ba tey jii yàlla suñu borom génne na ko foofu Boubacar gisante nañu. gisante ngeen. état de santé bi ni ñu doon wax nu mu mujjee ndax mi ngi am tan. waaw gisante nañu te balaa maa ngi état de santé bi daf maa yónni ma gërëmal ko askanu Sénégal tàmbale ko ci média yi journalistes yi man ma tàmbale ko ci Sunugal 24 xam ni li nga xamante ni joué ngeen ko ci seen liggéey mosoo leen ñu gàntul plateau yéen sax yéen a ñuy woo di ñu invité wala di ñu laaj wérgu yaram Boubacar. donc ñu mel noonu dañ leen ñi gërëm bu baax gërëm tamit sénégalais yi nekk bitim réew nee na it mi ngi gërëm sénégalais yi nekk ak société civile yeeg ñëpp ñoo xamante ni génn nañu jàppale ko ci combat bi ba keroog ci yàlla suñu borom may ko afia donc état de santé am wax dëgg yàlla keroog ba mu génnee lu mu njëkk a def mooy dañ kaa yóbbu clinique benn clinique de la place mu nekk fa ba tey mooy wax yow ni sax mi ngi foofu ñu def ñu fexe ba problème cœur yi mu amoon ñu fexe ba stabiliser ko jamono ji day nekk pour xool suukar si parce que dafa yéegoon trop dafa nekk ay perfusion pour fexe ba mën a wàññi suukar si mu wàcc si yaram bi après mën na génn nag dem këram continuer noppalu foofu dallu ba continuer ba keroog muy reprendre ay activités mais pour l'instant mi ngi sant yàlla parce que tamit ginnaaw ba nga génnee bakkan rek nga tëdd aussi bay nettal li nga dund fële sant yàlla la. mais état de suukar bi moom wax dëgg yàlla moo xawoon yëg. mais ba tey ñi ngi ci pour mu wàcc ba mu mën a équilibré wu. ok cette fois-ci xam naa Seydina ku ci mel ni yow ak ku mel ni Tamsir Ousmane Ba ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci ONG Horizon Sans Frontières. xanaa bile yoon dinañ ko xaw wuuti tuuti nag ci front yi bi parce que il est tout le temps au front. xam nga dëgg man bon may fàttali man bokkuma Horizon Sans Frontières. voilà donc je pense pas parce que gis nga combat de principe man je pense que loolu mooy animé Boubacar Seye te je pense que ni waxul lu ñaaw deful lu ñaaw waxul tamit loo xam dañ koy weddi ndax lu mu fi mënoon wax it ba tey moom la Union européenne wax moom la président Macky Sall di demander
moom la yenn ci ay médias aussi wax donc ba tey lu mu waxum kenn dindiwu ko front man dama doon wax ne état lu ko waroon mooy fexe ba toog ak Boubacar Seye mu wax wane li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yeeg solution yi mu déglu ko parce que doomu Sénégal la ñu xool naka la ñu war mën a collaborer information yi muy am mu ci waxtaan ak ñoom parce que tey Boubacar Seye je pense bu amoon accès ak ñoom directement du alerter ci médias yi parce que buy alerter c'est pour autorités yi wax boo demee na ba gis autorité bi wax ak moom directement pour man loolu liggéey la lépp rek ci biir Sénégal waxtaan la parce que heure bu ñu waxtaanee Sénégal trouver solution mais je pense pas jamais mu arrêter li nga xamante moom la parce que loolu moo ko nit ñi nawee principe am la bëgg-bëggam la moo jaral la ko mu dee ci ngor mais Boubacar Seye gisuma gëmu muy xam nekkul kuy dellu ginnaaw te aussi deful lu ñaaw waxul lu ñaaw état ñoom ñoo ko war a comprendre xam ni peut-être lu muy def am na ñu muy déranger mais je sais que bel et bien que lu arrange président de la République mu jege ko jéem a xool parce que léegi moom mooy président Union africaine Boubacar Seye Afrique la donc Afrique problème immigration clandestine daf leen sonal nag xool ku mel ni moom ñu xool naka la ñu war a mën a liggéey ci Union africaine man loolu laa gis muy solution mais du nekkul ennemi état wax na ko keroog nee na ko man Macky Sall du ma ennemi musuñoo gisante musuñoo toog du ma ennemi bokkuma ci benn parti politique donc ku mel noonu yomb naa waxtaanal. dañuy dugg ci actualité bi gannaaw bu ñu paree ak mbirum Boubacar Seye. dañuy dugg ci beneen point mooy mbirum Ousmane Sonko tey dañoo xëy yem ci Les Échos bind ko mu ne Ousmane Sonko dafa am seen ndaw soo xamante ne 20 ans et quelque la am boo xam ne daf koy tuumaal mbirum viol ak menace de mort mu doon information boo xamante ne ñu bëri jaaxal na leen parce que ki ñu tuumaal la ak ki ko tuumaal tamit alors yow bi nga jotee ci information bi d'abord bi nga jàngee histoire bi xale bu jigéen ne daf ko def lu bëri yoon dem ba doon ko menacé moo waral bi pa mu sonn dem wax ko ak Ousmane Sonko xam ne moom tamit jotagul benn convocation wala leneen loo xam ne jëm na ci wàllub yoon alors loolu noo ko gisee ndax kabal la wala lan la. waaw bon boobu ko déggee tey ak comme sénégalais yëpp aussi nu mu leen bettee noonu la ma bettee et je pense que ni aussi lu ma ci xaw a nemmeeku loo xamante ne aussi pour man jàppe moom lu jaar yoon. je pense que ni boo liggéey ci benn ci institut de massage nga ni tey sàkku na mu lu bari yoon. je pense que loolu kon yow la neex. je pense que ni peut-être mën na nekk benn yoon waaye du ñaar du ñett. donc loolu moo ci xaw a tee sama xel mais nag gannaaw ba information la boo xamante ne ñoo ko déggandoo tey ci presse bi ndeyu mbill bi wax na ci te ku xam Ousmane Sonko aussi xam nañ ni ku ñeme communication la. je pense pas tey mu tëdd ci lal te waxu ci. donc man maa ngi xaar Ousmane Sonko lu muy wax ñu xool aussi ndax am na lu ci rax waaye man actuellement lu ma jot a gis ñii bu ñu demee ba wax loolu wax fu salon bi nekk joxe initial tour je pense que ni aussi Les Échos am na fu mu ko teg. fu mu ko teg ndax wér na wala wérul loolu ñu ngi xaar fu wanante di mujjee gëtam di xaar aussi sortie bu cellule communication bu Pastef di xool aussi ñoom lan mooy ci cette version ndax yëfu piège la wala lu mu mën a nekk rek je pense que ni bu ñu demee ba ci kanam dina ci xam lu leer parce que bëgguma ci àddu trop te awma ci lu ma wóor parce que ni ñu ko ñëpp déggee noonu laa gisee mais daal loolu daal moom xaw a të nit ki bu ñu la violé benn yoon ñaari yoon je pense que ni loolu yow la neex. yow la neex waaw parce que waaw surtout boo xamante aussi. mais wax na menace de mort ah nee na dañ ko def ko. voilà menace de mort bon je sais pas aussi jigéen ndax jafe na noonu Sénégal aussi. ba mu jar la nga ciblé kenn ne ko yow heure ma la soxla ma lay sàkk soo ko waxee ma rey la bon xaw ma Ousmane Sonko. mais je pense pas que mu nekk jikkoom. mais nag comme ubbi nañu enquête te ndaw si déglu nañ ko déglu nañu aussi borom salon bi aussi donc ñi ngi xaar fu wane di mujjee gëtam mais bon pour man daal amaguma loo xamante ni lu ma doy la. doyaguma te je pense pas que aussi bon mu ñu mën a yegg foofu ak moom et bon état nag aussi dafa doy war. parce que kii di l'état kii di l'état détient l'information donc lu ñuy wax. donc ñoom ñoo xam. mais daal tey na xel quoi tey na xel vraiment te yombut a gëm man mënu ma ko gëm quoi mënu pour l'instant mënu guma gëm. ñu bëri même boo parcourir réseaux sociaux yi sax da ngay gis ku nekk daanaka daal pour nga daje ko gëm histoire bi sax dafa xaw a jafe. waaw dafa xaw a jafe quoi mais nag xam nga dafa doy war dafa doy war parce que nit ki des fois sax bu ñuy dégg yenn doomu tànk yi dañ naan la moytul ñaar moytul jigéen ak xaalis. dëgg la neex lu yàq rek ñoo ko yàq. donc nit ñi en général bu ñu la bëggee jaar fa la ñuy jaar on se rappelle tout le temps ñëpp ñu ngi fàttali jamonoy Maître El Hadji Diouf. puis defoon nañ ko lu mel nii à Paris. ñu wax naan montage la ku monté la ak lu nekk après fu mu mujj parce que problème mooy même bu dul dëgg sax. sa crédibilité la ñuy yàq. mi ngi noonu parce que Sénégal ba tey mënuñoo xamuñu luy présomption d'innocence ñoom pour ñoom bu ñu waxee dara ci média rek gars yi revue de presse ko rek
dañ naan lii daal dëgg la kon naka ñoom ñëpp a yem alors que il faut que ñu xool bu mbir amee ñu bàyyi ba nit ki yegg ba ci yoon àddu fu muy àddu wala ñu indi la ay preuve yu wóor ñu si doog àddu mais man pour l'instant tant que teguluñu ma ay preuve yu wóor sama kanam mënuma gëm ni Ousmane Sonko def na li nga xam moom lañ koy tuumaal parce que pour man jigéen jafewul noonu. ba tax nga war a mën a acharné wu ci kenn rek wala kooku aussi dafa mel noo xamante ne mooy loolu. mais man ba tey mënuma ko gëm nag. bu ñu avancé tuuti ci kanam. voilà peut-être dina am ay yeneen développement yu ci am. yoo xam ne dina gën a leeral. mais tamit dafa am ñaanaluñ ko. parce que aussi ñu ñëpp ay Sénégal lañ. politique warul mën a tax ñu yéene suñu morom lu bon. man invité nga ma fii keroog may wax Ousmane Sonko nga ni ma xanaa da nga contre Ousmane Sonko wala dara te yàlla xam na ni bu def wax dëgg jotee rek wala bu defaan nit jotee rek damay wax sama aqula taala Ousmane Sonko yéene wuñu ko lii te gëw ma ni mu nekk jikkoom donc je pense que nit ki boo koy taxal wala dara xoolal loo xamante ne xaw naa méngoo ko sax lu muy woote nga jaaree ko foofu dina xam ne ñu naan ku lay jéem parce que njëkk nañ ko fi jiñ terroriste voilà terroriste jiñ nañ ko fii wax nañ aussi ay détournement pétrole oil boobu ñu waxoon lu nekk donc bëri naa voilà te mbi tulo oil te ba tey gis ñu lu dellu tarfatul ay si li nga xam moom lañ koy toppee donc lii tamit bu fekkee dafa ñëw tamit wax dëgg yàlla dama koy teg rek accusation yooyu ba keroog may gis le contraire su ma koy gëm ma gëm ko mais pour l'instant d'après article bu ma lire mënuma ci gëm lu doy tarfatul ay nii ni li ñu koy toppee loolu am na. ok dañuy dugg ci wàllum politique tamit mi déclaration de patrimoine bu président Idrissa Seck ñu gis ne non seulement OFNAC déclaration bi waru woon a fuité ba nit ñi di si jot askan wi parce que dañoo ne lu confidentiel la war a doon. mais dafa am beneen point boo xam ne après dañoo fàtte sax aspect confidentialité boobu mooy comme Idrissa Seck toog waale mu yëm ñu bëri mu doon ay milliards yoo xamante ne bu ñu ko xaymaa ay terrain yoo xamante ne moom ay hectares yoo xamante ne am na ko mu yéem ñëpp suñu homme politique yi ni ñu amee koppar yow bi déjà bi ko nit ñi xaymaa ba ne Idrissa Seck pèse des milliards loolu noo ko gisee. man de loolu dafa maa jaaxal parce que il y a quelques mois avant dama dégg ñu ne Ousmane Idrissa Seck ay bor. dafa ñàkk moo ko sonal. ba tax faloog état bi ngoj ba tax il fallait que mu dem accepter poste bi pour mën a lijjanti ay fay ay borom donc loolu xaw ma jaaxal lii tamit ñëw aussi wane contraire bi. leneen lu si tey sama xel tamit mooy dañ ne ma am na 2 hectares ci côté Mermoz mais man zone boobu xaw ma fan la 2 hectares war a mën a nekk ci Mermoz. est-ce que waxuñu immeuble hectare. je pense immeuble la ñu. immeuble hectare loolu lu mën na nekkee. hectare moom. voilà parce que hectare dafa bari. donc man loolu man wax dëgg yàlla tey na aussi sama xel. xaw ma nag aussi lu ciy dëgg ak lu ci du dëgg mais je pense pas que benn nit rek mën a toogaale alal bi toll ci Sénégal ci dëkk boo xamante ne dëkk bu ñàkk la. non mais foofu dogguma la fa seet naa mais OFNAC dañ ne génnewul ci ñoom mais wedduñu li génn xam nga loolu moo tamit gën a tey xel. bu ñu ñëwoon non seulement information yi ñu gis ci réseaux sociaux yi du lu am waaye tamit génnewul suñu waaye dañ ne information yi ñu gis kat raxas nañ suñu loxo ba mu set ñun génnewuñu ko. waaw génnewuñu ko moo tax non man weddiwuma li nga xamante ne moo am mais dama ne naka la sa dëkk bu mel ni Sénégal ak ñàkk gu ñuy ñàkk ñii am di gën am ñii ñàkk di gën a ñàkk dëkk boo xam ne bu ñu nit ñi añee nit ñi duñu reer benn nit kese mën a toog ci ay milliards et des milliards et des milliards loolu wax dëgg yàlla pour man dañu ko war a ceytu ñu war a poser waat le débat xool suñu koom-koomu réew fa lañ koy jëlee ak ku nekk ci li ngay liggéey noo ko fa war a mën a amee ci dëkk boo xamante ne les jeunes ñu ngi soxla job ñëw ju doole ñu ngi soxla cop pour man ça pose problème donc dëkk boo xamante ne nu ñu ko yoree dafay wane rek gestion sobre et vertueuse bi ñu doon wax amut. Deuxièmement aussi ñi nga xam ne dañuy nekkoon ay pauvres yoo xamante ne dañ daan xëy di rang ci transport en commun yi ñu nommé leen ay quelque temps ñu ngi tabax ay kër di jël suñu suuf di ko caxate loolu état daf ci war a jug te je pense pas que aussi mu état jug parce que ñoom aussi ils sont mal placés ndax ñoom ñoo ci jiitu. waaw parce que président Macky Sall tamit. biñ ko estimé moom daanaka. moom 6 milliards lañ waxoon ne. voilà la toog waale biñ koy jox réew mi. 6 milliards ci koo xamante ne depuis. daanaka avant 2000 yaa ngi doon loué. avant 2000 yaa ngi doon loué. voilà biñ la dénkee réew mi en 2012. ñu gis ne yaa ngi ay milliards. non mais dafa bari depuis temps PDS depuis temps PDS ñu ngi fàttaliku Tahibou Ndiaye ñaati milliards lañ ko estimé woon Tahibou Ndiaye dem nañ nga xam moom moo jiite woon cadastre tey ñu bari ñu nekk ci état bi ñu bari tey Tahibou Ndiaye pratiquement seen terrain fa la jógee après est-ce que Tahibou Ndiaye bañ ko condamné tax na mu tëdd tey si 25 li si nga xam ne dañuy jàppoon ci pour enrichissement illicite moom mooy seul koo xam dañ ko condamné te tëddul à la place de Karim Wade nga xamante ay ñoom jabee ñoom dañoo tëdd mais moom tëddul donc lan moo tax tëddul loolu yëpp dañ ko war a laaj xaalisam boobu aussi est-ce que bien yi waxoon saisir nañ ko ou pas ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii ñu si tëddul ñëpp tey seen bien am nañu tey am na ñoo xam ne ba tey boobu lañ gëj a liggéey mais ba tey ñu ngi dund ba tey seen train de vie changé wul. Idrissa Seck bi ngay wax kañ la gëj a liggéey
bañ ko 2004. ba 2019 2020 ba tey yaa ngi garder say milliards loolu aussi il faut ñu pour man dafa jot ñu poser ce débat. politicien waruñoo nangu rek nit ki ne profession nga ni politicien dafa war a jeex ci réew mi dama doon wax leen di sax dama ne ba suñu carte d'identité sax dañoo dindi profession bi bàyyi ko noonu parce que bëgg ñu bari dañoo nekk ay milliardaires te mënuñoo justifier ci lan la ñuy liggéey lan la politicien la donc nga bëgg a nekk ay milliards nga bëgg a nekk milliardaire koo xamante ne au moment yi ngay tax di politique di nax askan wi yow yi kay mi ngi xotti ay tuwam ci ay banc ak ay di liggéey mënul am sax un dixième ci yow li nga am. pour man loolu c'est de malhonnêteté. mais Seydina dafa mel ni nag comme boobu homme politique yi ñoom ñëpp a ko soxla parce que boo xoolee même résultat présidentiel yi yu amoon 2012 ak yi am 2019 yëpp ñi gën a bon mën nañ bañ a wax 2019 parce que 2019 gis nañu Ousmane Sonko am na benn position bu am solo bu mu ci am tey comme demeewul woon noonu. mais dañuy jël bu 2012 bi. ki jiitu woon di Abdoulaye Wade. Macky Sall topp ci. Benno Siggil Sénégal ak Moustapha Niasse topp ci ñoom ñëpp dañoo gis ne côté koom daanaka ñi ëppoon xaalis. ñoo jiitu woon ci xeex bi. mais xam nga comme boobu lu ko waral parce que ñoom ni ñuy politiquer da ngay yore mbir nga yore askan wi di leen xiifal di leen sonal ba desul lu élection nga jël xaalis bu xëpp leen parce que tamit xaar tey boo ko takkee fee mu xiif ba mar naan boo ko joxee naan benn si mu jël naan dana achat de conscience boobu xam nga loolu dañ ko daan xaar ñun depuis 2012. tey jii da nga ñëw sonal nit ñi ba pare nga jox leen 5000 wala 10 000 ne leen voté leen ma après nit ñi voté la war a souffrir à 5 ans après. parce que tamit nit ñi il faut que ñu xam ne tey jii xaalis boobu seen xaalis la bu ñu la ko joxee lekkal te voté ku la neex mais tey en fait xaaree wuñ leen woon foofu dañu ñëw taxaw ñu tegal ñu politique jeunesse bu am solo ni kat ndaw yi dina ñëw wutal xëy tey jii jeunes yaa ngi nii li ñuy def mooy defar mën nañ def débauche embauché fii da ngay ñëw tey Moustapha ñu namee ko benn agence mu wut ay nitam teg keneen bu ñu man su ma ñëwee tey ñu ne ma damay ñëw jënd say nit teg samay nit pourtant ñëpp ay doomu Sénégal lañ pour man je pense que si tant que defuñu les hommes qu'il faut à la place qu'il faut ñun du ñu avancer mukk les militants politiciens la ñuy privilégié ku ñu fal wala même bu séddoo amee sax da ngay dégg ñu naan seen militants la ñuy jox. donc loolu fekk ñu ngi diviser loolu Sénégal du dem te ñee dañuy gën a ñàkk parce que tout le temps dañuy taxaw yaakaar ni si ñaan la ñu war a mën a am alors que war nañu war a taxaw àq ak seen àq ak yelleef ñu jël ko. bourse familiale bi muy def pour man mënu nañoo fexe ba. def ko ay entreprise yoo xamante ne famille yooyu ñu ciblé ni ay néew ji doole lañ y a des chômeurs dedans am na ñoo xam am nañ ay xam-xam nekk ci famille yooyu amuñ seen loxo jotu seen ginnaaw ñu fexe ba jàppale ñuy liggéey weer bu dee ñu am ay 200 000 300 000 yu ñu indi dugal ko ci biir kër gi pour man loolu mooy kii mais dañoo war a taxaw bàyyi am ma jox la ku xam sa soxla yeb la te bu ñoom dañoo yaakaar ni ñoom taxaw di jox tout le temps nit ñi loolu mooy sakk alors que loolu luy gën a delloo suñu réew ginnaaw la ñëkk ki nga jàngal ko nu ñuy nappe moo gën nga di ko may jëm saa su nekk loolu nag ñoom foofu la ñu bëgg a teg foofu la ñu bëgg a takk suñu bakkan ba à tout moment ñuy yaakaar si ñoom xam ne tey jii ñoom buñ leen fi jëlee ñee daan am bourse familiale buñ leen fa jëlee tey jii ñee dootuñ ko amati donc dañ naan il faut que ñu voteel ko comme ça ñu war a mën a continuer di jot suñu bourse bi donc ñooñu foofu tamit il faut que ñu xalaat loolu moom lu moo tax tey politicien seen alal lépp lu ñuy jox seen alalu askan wi nañu fexe ba jàngal nit ñi napp moo gën ñu tag dëkk di leen jox rek bourse familiale yeeg yëpp pour man wutal nit ñi xëy moo ëpp solo comme nag yaakaar nañ ñoom tant que mais askan wi lan moo si seen part de responsabilité ndax tamit duñu nangu chaque jour rek ñu leen di nax di leen utiliser di leen jox ay t-shirt di leen jox ay tissu ay casquette ñu leen di topp ñi am xaalis seen kaw. mais askan wi seen responsable c'est engagé à 90% parce que ñoom ñoo bëgg loolu ñoom ñoo bëgg askanu Sénégal dafa mel léegi dañoo tourner seen xel tey damay ñëw def benn chronique bu am solo jëm ci wàllum social jëm ci wàllum économique wàllum éducation wàllum santé mais Moustapha gars yi du ñu seetaan. demoon nga invité Pawlish Mbaye wala Ouzin Keita fële. ñëpp moom la ñuy daw seetaan yi boo leen woo conscientiser ci wàllum am politiciens yi ak ñoom lan mooy seen àq yi seen wàlleef lan mooy seen part ci société bi du ñu la seetaan du ñu suivre xamuñu ci dara mais nga tegal leen caaxaan wala nga tegal leen waxu dof wala jëfu dof ñooñu ñooy dem di seetaan yi. waxee dof ñëpp ñëw. voilà donc tey ñu doon wax ay waxu dof tey ñu ngi rangale seen ay oto. tey ñun ñu ngi nii bu ñu créé génne fi ay car tata la ñu jël dem suñuy soxla donc loolu mooy problème bi askan wi il faut que ñu yeewu ñu xam ne tey jii gars yi dañu leen bëgg lëndëmal pour mën a jaar seen kaw nit ñi il faut dañoo toll en 2021 il faut que nit ñi yeewu ku am benn conscience boo xamante ne tey moom la ñu war a mën a doxee suñu société bu ñu bëggee avancer. nañu bàyyi yëfu dof yi ak waxu dof yi nga xam moom la ñuy déglu. parce que jëmale wuñu fenn tey jii da nga ñëw am na benn vendredi TFM ñu ngi teg benn émission jàkkaarloo
Sen TV Ndoumbelane 2STV ñu teg Ouzin Keita Pawlish Mbaye confrontation ñëpp foofu lañ dem seetaan plus de 30 000 vues en direct là où les autres ñi ngi am ay 4 000 ak 3 000 te fële lu ñu fi wax moo ëpp solo mais donc askan moom naka nga leen war a mën a yeewee pour ñu mën a yeewu xam li nga xam ne moom la ñuy nu politiciens di jaaree seen kaw c'est très difficile il faut que ñoom ñu changer d'abord bu ñu bëggee déglu sinon man keroog wax naa ko ma ne la tey bokk na lu bëri lu tax ma raccroché jël recul si nu ma naan def di ay chronique di yee nit ñi wala dara lii lu mel nii bokk na ci. da nga découragé quoi. non du question découragé mais askanu Sénégal moom ma ko jaralatul. mais de loolu ëpp naa wax. non du question su ma waxee loolu. est-ce que du am benn fuite de responsabilité. non parce que bu ñëpp defee noonu tamit kan mooy. non man dama mës a gëm ni sénégalais taxul may xeex sénégalais jaxul may xeex Sénégal moo tax may xeex. Sénégal ci boobu moo tax mooy. sonn mais Sénégal existé wul te ay sénégalais nekk fii. mais nee nañ les ennemis de l'Afrique ce sont les Africains. les ennemis du Sénégal aussi ce sont les sénégalais. tey ñun suñu biir ñun ñooy soxlante suñu biir ñun ñooy xeexante suñu biir ñun ñooy liggéeyante si suñu biir tey da ngay gis benn poste ku dem jàngale am ay diplôme ñëw xam ne kii liggéeyu ko tax a jóg ñee dañaa yàgg fi nekk si place daan magu yi si magu yooyu ci la ñuy dund kii ñëw taxaw pour liggéey dañ lay liggéey. boo tegatee sa tànk ci bureau bi sa bopp day métti wala sa tànk am na si gis naa ci lu bari dund naa tamit lu bari am ñoo xam ne dañuy nekk ay cadre ci ay banque bu ñu tegee seen bopp ci biir banque bi seen biir bopp yi métti ba dañu mujj obligé démissionner seen liggéey am na fi donc loolu moo wane ne tey sénégalais coxate bu nekk si suñu biir donc loolu lépp teg booy xeex bu ñooñu waru mën a jàll ngay xeex donc bu ñuy xeex ñu dañuy jéem a garder l'image du Sénégal fexe ba tey Sénégal bi nga xamante ne moom lañu suñu maam yi bàyyi loon ñun ñu fexe ba liggéey Sénégal boobu pour ngir suñuy sët ëllëg mais tey jii lu ma wax rek bu doon sénégalais ak sénégalais kese man ma dem toog concentré wu sama njaboot concentré wu nga bàyyi nga kon ñu espérer rek ne di nga wéy di xeexal Sénégal parce que am na solo dañuy soxla genre mel ni yéen amaana même bu dee ñiy déglu léegi dañoo néew dina am ñu déglu te wax kenn dégg la sax njariñ la yokkute la lan mooy doon sa mot de la fin waaw sama mot de la fin mooy gërëm la bu baax sant la bu baax wax aussi li nga xamante ne moom la ñu ubbee woon muy benn message boo xam ne aussi sama kàddu bopp laa koy waxee moo ko ci kàddu Boubacar Seye muy c'est un Sénégalais koo xam ne aussi un patriote ku yàgg xeex pour la diaspora sénégalaise ku yàgg tamit taxawu diaspora bi te ñëpp xam nañu tey jii Boubacar xeex bu mu doon def amu ci woon benn salaire. amu ci woon aussi benn revenu boo xamante da koy jot weer bu dee wala dara dafa engagé woon ngir xeex pour l'immigré yi xeexal ngir Sénégal te dëkk bi dañoo nekk dëkk boo xamante ne dafa métti ñuy liggéey sax di fay ak weer bu dee sax dañu am problème mu xaalis. waxuma dafa am problème mu xaalis mais tey jii feebar Dakar dab boo xamante ne tey régime à vie la koy jural muy diabète type 2 donc tout le temps da nga war a yor say médicaments da nga war a def say suivi da nga war a def ay analyse tout le temps donc mooy lancer un appel la diaspora aussi ñoo xamante ni war nañ ko ci war a mën a jàppale ngir mu mën a suivre li nga xamante ni moom mooy ces analyses kon ne aussi mën a récupérer son état de santé comme il fallait parce que loolu c'est pas méchant mais li ñu ko wax juste rek mooy na respecter régime am donc respecter régime mooy nangu di jël garab yi waxtu gasee garab warul manqué lépp war a mat moo tax may lancer un appel aussi ku ci mën jàpp ñu wootee ki nga xam moom mooy Tamsir Ousmane Ba ñoom ñaar ñoo nekk moom mooy numéro 2 ci Horizon Sans Frontières directeur administratif et financier nga xamante moom mooy ci Horizon Sans Frontières muy DAF ñu woo ko ci 0039 am na WhatsApp 0039 348 666 93 80 ñu woo ko ne ko kat damaa bëgg a jàppale Boubacar Seye nan lay jaar moom dina leen wax nan ngay def ak fooy jaar ngir taxaw kii di Boubacar Seye yàlla may ko mu delluwaat ci wér-gu-yaramam continuer ay activité am di encore une fois de sa part muy remercier sénégalais de la diaspora yëpp di remercier aussi médias yëpp di remercier aussi organisme yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci kaw loxo Alioune Tine mu jottali ko ñëpp ñi nga xamante ni doonoo jokkoo ak ñoom ñun moom de notre part luñ suñu wareef rek la ñuy def lu ñuy war ci moom la ñuy def tax man su ma nekkoon ci position am tamit nii la ciy taxawoo donc moo tax ñun xaal ñu ngërëmam ak cantam lu suñu wareef la ñuy def mais ñi nga xamante ni tey buñ ko defuloon tamit kenn du leen ci mere ñooñu ñuy def ko dañ leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di sant waa Sunugal 24 si li ngeen ci taxawoo di la sant yow aussi bu ñu ñëwee tamit yaa ñuy accueillir di la ñaanal yàlla di ñaanal aussi kër ga kanam borom kër gi di suñuy xarit suñuy wóorlëre di ñaanal ñëpp jàmm ak caméraman yeeg ñëpp bàyyiwuñu kenn jërëjëf.
yow fii sa kër la non seulement ci pertinence bi ak ouverture d'esprit bi ngay àndal à chaque fois bu ñu sekkee yow ak jotaay. ñu yaakaar ne diaspora bi dégg nañ la bu baax parce que Boubacar Seye musul tànqam lu kenn. ki nekk Dakhlar ak ki nekk Dakhla ak ki nekk États-Unis ak Brésil ak ñëpp la yemale. ñoom ku fu jafe-jafe am rek ñeel benn migrant. da nga koy gis boo ko déggul ci rajo di nga ko dégg ci télé. mu wax très disponible. boo demee këram mu recevoir la. nga def sa interview dem ñibbi. donc kon kooku yaakaar naa ne diaspora bi war nañ dégg sa appel bi et ñu yaakaar ne bu baax baax dinañ la ci fekk ci ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun Libaas Mbaye moo nekkoon ci caméra yi ba beneen yoon incha allah. ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax